d'abord à dinam yo mel fogeni mungia mon am bug bug mon late up mon am bug bug mon late up. Da nga tekh wala mané jalika duma ko baye tayru mën nga daw est ce mën nga daw yo sax wolu na la samay problème wouté copino jalika bobu non manako mu jappalé ma pour me récupérer jalika mu deug tankam imbécile la man copino jalika moy ladum bi rek ban ladum mami ni mu molé non la sauvé votre tête me dit quelque chose c'est comment déjà Biram Diagne, demain on a que c'est possible. Biram Saint-Michel? Bah, demain la douche allons, demain faire ça m'a pas assez. Diagne, non mais. Chérie, donne moi y, nous partons. Tu dis rien, tu dis rien, max ça m'a aidé. Quoi, ma chérie? Voilà, ça aura été chérie, ma boule ça m'a bien aidé. T'es qui, d'où ça y est? Est-ce que tu m'as aidé? Biram, donne moi y, bah moi cher, parce que moi. Eh. Kan mo la wolo cheikh cheikh neena la bayina ka adina ak al-akhirah biram denk na la sama bop adina ak al-akhirah ko denk sa bop donc xeb sa bop dial wa donc soit Bakary Sagna est un vrai salaud ou son cadavre est bien caché cadavre oui mo innocente len ma dé maintenant man amna yenen xétu déli waye ray nit mom bokul sama programme cheikh mu na nga mi bañ indi am nga ne lala dafa eumbu ba jonkan marem fekke da nga bëgg cheikh de gantane ndjay prends tes bagages et retourne d'où tu viens ou si tu ne le fais pas je vais m'en charger personnellement te xam nga ne lol bu yag dommage qu'il fait pas 32 degrés il se la coule douce quelque part ou que son cadavre pourrisse je saurai compris atum inspecteur Colombo ngay am fofu bi forne dund ba dugu bir dig ba ngay djegul pour man ci film lu ñewal cheikh so par wax ma sa bay ba tudd sa al-akhira wor na yalla ya xam lu set ba rasulullah cheikh bon gi nga bon fuk nit nat rek wessu nako fekk ko ay gaf ken sa la ko nga gand ko indi ko nan limay sentir yow nga sentir dara yow ñak fu la bay bëgg ki dafa ñak jom ba bokk mais yaay wax fa deug yalla neexul ba neex waye ma dem faana ko de ñew rek lancer am ya waye ci nama ko defal nak non la def ba tass sa sey bu bon bobu mëna nga ci baña dox nak yaay ma ko def ndax xamna na jël ga papa mba ko gudd ba baaxul beccëk wa wuy ma ñak pexé du jeex comprendre nga yaay cheikh dinañ ko deddel ak marem grève de la faim bi du dil lekkal yaay bu mu indi problème la marna taxana ne petite barki la ilaha illallah bu rubine ubbe sa bir bi daw ta daw bu bon lay daw assassin bi ki de soy teud ci kaw muy tey yow biram lan mo la dal yow ben wen mo indi li yeb yaay bu ko waxat lolou ngir yalla xam ma ko ba mu neex ma yaay tompentance bi ci jalika ma ko xam yo eh koy tompentance santel man grand jappale ma récupérer sama jalé ngir yalla yo ki dama yaay ki gal la kon yo ni nga nekké ci kër gi sa sœur su la féké légui ñu am jëkër yaay ngan da ngay def jeune adolescente amoureuse yo ma la jur wayo jurulo ma numa neex lay def da wax ki mu pingi ay ciirem yaay waxuma ko dara bay jambour day fecc yaay kula nek fi fek la ngay ngoro yaay man magla taluma nek page te ay robe de mariage yaay rousma oui yaay ñak yaay jox ko ndox bala mo daanu doucement ding ko ne doucement kon len yow yaay passe ngeen levelu seigne bek soxna ci yaay ngi ci chérie bi yaay romb nañ fofu la wax eh ne ki pa eh pere tawal xam bira oui ma fi nga tagal ci tank barki yaala sama yaay la jël door lako sama yaay la jël boulé lako pa ya nga deg dooré sa yaay ma faqar ñuko ci yow nga ñak ko ba faw ñima wo resso yo sama yaay nam na rek muy jox ay crise vitale domam
sama yaay sama crucifixion lay jox pa bi yaay so beugé ma def la ñaarel xamna né am nga touti ko gar xalé la nga amul problème luma sa morom gis na nak sen famille jiko persi ngeen am tank debbu ñu len do len joxe xet waye na len debbu ba ngeen reer yeen eh bro pizza fu mu toll cheikh ki mo ngi bëgg ëppal dé waxo projet mako superviser plus maintenant monsieur Diagne vous pouvez disposer oh son attention ba ngi wacc cheikh ñen duma len may li ngeen bëgg parce que rasoulillah duma len may li ngeen bëgg ñen bëgg ma pété câble fi duma ko pété ko ko fi pété xam nga dal chaise bob yang koy nuxal sama chaise la yow li ngay ñak jom j'ai pas fini encore avec toi yaay kula fekk fi ak at yi nga laq yaay nga nara tek sa sijada djulli djubli point ba ñaanal ñu ñun sa ay doom yaay nga nek fi ni di patanga di def jeune amoureuse perdue dans la nature yaay rouss ma ngir yalla biro nga ne pa bi nandité la pa be dafa nandité ba banku barke rasoulillah eh xana da nga nam sa jamono yi nga dem doxal ñu lay dakh parce que mo xew ci kër gi de gënal kër gi sama ndoxan ëpp na sawlami ya doxan sama yaay yen ay petit colac tangal pobar ngeen xam buguma yoy mi lolou moy fat sa yaay yey père gënal kër gi gënal kër gi oh yalla self control self control père gënal kër gi atchum dalanda dama ko bëgg dafa am classe tu sais Djali vous vous ressemblez ci classe bi ci dal bi tay bi je comprends ta sage femme bi barde hmm ngayene da ngayene kasse sen maron non ngayen melay hôtesse AIDB je t'aime pas essayez wa ki ko jox sama CV oui man ak ki fokh ma djel ko commencer toubabé di laq ay français di rouler ay r diko offrir ay ñax man tammi sama ya gis cupidon rek man damay gis cupidon yaay xolal bourou stara joyal youkhul matul mbege lu 3ème âge mo metti amna ay way chanson d'amour yu triste ay ñom Céline John affaire yu nala ko jox na deglu ba tada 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 est-ce que le contrat sera honoré dans les meilleurs délais elle va obtenir que dalle parce que ivoirien bi su namé acc nga waxu muñu bi vous allez finir commencer par baisser d'un ton elle a pas sa place ici vous avez ces biram dégue cela mi nopiuma nopil nopiuma cheikh mën ngeen liguey top mënu len ko la porte est grande ouverte yow lu CV liguey kat ci bopam dopuma ci del soit sougar amul ci table bi sama tension ba nga wacc